ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Parcelles Assainies c'est si le grand course le grand technicien nee naa la mooy course roi des arènes moom rek roi la ci li nga xamante ni mooy ci course yi muy Pape Mbaye foo seeni waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne bii poulain am dëgmal na ko muy Modou Lo digganteem ak ki nga xamante ne bi mooy Siteu mu war a am le 24 novembre foofee ca arène nationale ak jàmbaar production di profité rek di nuyu bu baax a baax waa jàmbaar production teg ko ci loxo PDG muy Mansour Ba assurance Papa Gueye Papa Sow ak ñi fa nekk ñëpp ñu ngi leen di ziar di la ñaanal bis bi am réussite bu baax a baax Pape Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar sama xarit sama frère. maa ngi lay fay di la delloo nuyoo bi di kontaan ci émission bi di nuyu ahlu làmb yëpp di nuyu waa Rock Énergie di nuyu supporter Rock Énergie yëpp di nuyu les coachs Lahar Diop Thionke Sil Basirou Dieng di nuyu aussi vraiment waa jàmbaar production comme ni nga ko waxee sànq Mansour Ba ak Papa Sow mon frère Papa Sow waaw Pape Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu te les ak assurance di nuyu aussi grand bi Père Ba ñu ngi koy nuyu di ko ziare mag mu baax la moom it vraiment ku mën a taxaw ay xale ku mën a yaatal ay xale ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi di nuyu ñëpp daal. am na solo naka Rock Énergie. waa ça va alhamdulilah xale yaa ngi góorgóorlu saison ren bi sax macha allah góorgóorlu nañ bu baax a baax comme ni ñu ko defee woon daaw ak daaw jéeg. combat yi mi ngi fay ñëw. waaw bariwul nag mais quand même li ñu am ñu ngi ciy góorgóorlu daal ñu ngi ci def ay résultats yu am solo. par rapport ak bu njëkk nañ daan amee combat am na tuuti wàññiku nag mais quand même bon voilà moo toll moo dem noonu rek des fois day am ay woo ak baax léeg mu neex léegi mu naqari léeg-léeg mu yomb léeg-léeg mu jafe. c'est que tollaguñ fu ñuy defee bilan mais ci moment bi ci bilan bi nga toll nii am na positif wala am na tuuti. macha allah positif waaw am na solo booy vraiment bëri nañ ay combats yu am solo daan ko. tey ku wax Modou Lo wax Parcelles Assainies wax Rock Énergie jëmati na ci beneen combat muy digganteem ak ki nga xam ne mooy Siteu ginnaaw bu mu génnee si ñaari sorties digganteem ak Ama Baldé digganteem ak Boy Niang jëlati na beneen xale muy Siteu le phénomène la Tarkinda combat boobu jël ngeen ko coow li bari na ñu ne Modou Lo jël na Siteu est-ce que war na jël Siteu noo gisee combat boobu. waaw xam nga bu fekkee ne dañu dem ba nga xam ne léegi mbër yi ñoom VIP dem nañ ba sës bëri nañ ci seen biir ku ne bëri nga ak sa morom 2 fois ñii 3 fois
mais ñi nga xam ne ni topp nañ ci seen ginnaaw dafa laaj aussi ñu gëstu leen def grand contre petit parce que ñoom it fekkoon nañ ci seen i mag seen mag yi gëstu leen loolu mooy làmb waaw waruñu continuer rek di bëri seen biir ba kañ troisième confrontation du am sens ci combat quoi. mais tey bu ñu arrière tuuti ci ancien gloire dañu bëri ay 4 fois 5 fois 6 fois seen biir. waaw boobu la mbëri bëri wuñu woon noonu écurie yi bëri wuñu woon noonu boo jëlee 20 ans ci ginnaaw écurie yi matuñu 30 écurie léegi ñaati écurie ngay wax écurie bu ne am na ay leader am na ay ténor waaw moo tax nag kon c'est très normal quoi. mais bu njëkk da ngay leen gis 4 ténor yoo xam ne kenn mënu dugg seen biir parce que kenn mënu leen daan ñoom dañu doon bëri seen biir dem ba mu yàgg ñu nekk 6 ba le 8 mais tey ji ëpp na loolu. mais fourni dafa amoon ci làmb tey mbër mi la daan tànk daana ko doo am jàmm ak salaam mais loolu léegi amatul ci xale yi. waaw làmb moo màgg am na yoo xam temps bi moo ko amatul mbër boo fi xeeb ne ko du ma bëreeg yow sa morom boo tolloo làmb ba bëreeg moom bu ko daanee daal di la fay bàyyi dem seet keneen koo tolloo làmb waaw koo fi xeeb rek mu romb la donc koo xam ne làmb dox na ba boole leen bon nga jox ko loxo ngeen bëri làmb la rek làmb da ko boole ak Siteu. bien sûr ku bëreeg Lac de Guiers kay sa waay wax dëgg yàlla kenn wut laa bañ quoi. mais jël combat boobu tey est-ce que tey du risque wala boog danger fi Modou Lo toll ci carrière. waaw fi ñu toll ay risque amul ci làmb Modou Lo lan la war a prouver ci làmb. waaw jeex na waaw li ci des kay mooy compétir rek comme que bàyyiwul mi ngi bëre mais dafa war a compétir donc bu gisee koo xam ne tamit dugg na ci cour VIP yi mais war na ko mën a jël bëre moom loolu kese la. mais tey jël xale bu mel ni Siteu ci coow li engouement bi mbobar bi tey est-ce que tamit du xaw a naqari tuuti par rapport ak tey Modou Lo yeneen adversaire yi mu doon jël. xam nga làmb supporter da ci am doole rawatina supporter ku mel ne Siteu ak supporter am coowal Siteu fi mu toll mais teewul mbër kese la ëppul mbër yéesul mbër donc moom la mbër la ñuy bëreel. waaw coow li nag bu demee combat jànq la nag nit ñi di coow day bari. mbër bi amul changement ak différence par rapport ak yeneen adversaire. adversaire la li am solo mooy yow li ngay waaj pour yóbbu ko. waaw mais boo bëggee toog di lijjanti adversaire nu mu toll ak ci lu mu nekk ak yooyu doo tal sa bopp comme maanaam boo ci tollee da ngay tal sa bopp yow. Modou actuellement naka lay préparé kii di Siteu. loolu koy jafewul ci moom parce que yàgg na préparé avion adversaire bu ne affronté na fi adversaire bu nekk. affronté na fi ku tolloog Siteu affronté na fi ku ko ëpp. affronté na fi ku ko gën a faible donc loolu wootul nekk problème ci moom. moment bi yéen a ngi ci liggéey bi. waaw mais egguñ foofu sax l'essentiel li ci ëpp moom mën na ko def quoi. egguñ foofu làmb ji daanaka soreetul de. waaw non xam nga un lutteur professionnel métteetul xam nga ban mbër moo métti. mbër boo xam toujours da nga am loo war def ci moom pour mu yokk mais Modou Lo nekkatu ku ñu jàngal bëri dinaa faral di dégg nag ku ne di mbel ak yooyu mais yooyu moom ay détails la rek. am na loo xam maanaam par exemple Modou Lo dañ ko war defal li ñu ko defal li déedéet moom xam na man xam naa li mu war a liggéey bu ñëwee dina ko liggéey li ma war a liggéey man su jotee dinaa ko liggéey. non mi ngi ñëw entraînement mais bu ñëwee entraînement mi ngi ànd ci groupe bi di entraîner fii ba novembre nga bëgg fi rey sa bopp lu muy def. mais nag du naan du préparé day pare de. mais boo bàyyi ba mu nekk nañ jon la nga bëgg a teg sa yaram lu mu attanul est-ce que tamit dina la arrangé. mais fii ba novembre da ngay parewaat pareeti ba novembre ñëw. mais novembre nag Pape 4 mois ci des de su ma juumalee. mais 4 mois dafa sori parce que bu fekkoon koo xamante ji day toog di xaar naan tel mois lay commencé entraîner mais koo xam toujours yaa ngi entraîner toujours yaa ngi liggéey li nga xamante ji mënoo ko. moment bi nga ko war a liggéey nga xam ne doon entraînement bu intense da nga jël sa temps liggéey ko bu dee xam-xam la bu dee technique bu dee lépp ak nan nga war a étudier sa adversaire bi nga bëri mais loolu moment bi la toll loolu du programme loolu du programme. bëri xale bu mel ni Siteu jafe na wala jafewul. mais mbër la comme ñëpp rek amul dara lamb amul dara lu ci jafe. kon ñi mu doon bëreel ak Siteu amul benn différence. jàppee wuñ ko différence parce que bu ñu ko jàppee différence day mel dañ koo xeeb te Siteu du adversaire bu ñuy xeeb déedéet ko adversaire bu ñuy jël au sérieux la. adversaire bu ñu jël au sérieux la. xale bi ngeen bëgg a bëral nag dafa doy waar de. yaa ko gis. doy waaram yaa ko gis. gisoo leen ko yéen. ñëpp a doy waar Modou Lo sax dafa doy waar. mais moom est-ce que rawu ci. fu muy rawee. xale bi dafa loxo njuur de. Modou Lo tamit daal loxo njuur. waaw. waaw ku ne ak fi ngay gisee bon yii moom yooyu nga wax nga ay cinéma la. bien sûr parce que ku nekk da nga am foo jaar am loo jëf ba ñëpp xam la teg la bët. donc nañ jàpp ne adversaire la rek kenn waru ko sous-estimer. Modou Lo amatu yaakaar naa préparer événement du gan ci moom. lépp 10 ans muy saa yu combat bu mu bëree événement la adversaire bu mu bëree coow lay doon. kon loolu mis nañ ko waaw xëy na li muy combat jànq nag
foog ngeen amplifier combat bi am fu ngeen yóbbu adversaire bi mel ne dafa ëpp la ñu fi nekkoon non non du noonu. ëppale wu ko dara. yeneen adversaire yi Modou Lo dajal. waaw Siteu day leen a mën. mënu leen. ñenn ñi daan na leen ñenn ñi. kan ak kan la daan. Papa Sow. non adversaire yi Modou Lo dajal laa wax. waaw Modou Lo bëri nag Papa Sow. non bi ñuy moom Modou Lo ak Papa Sow bi ñuy bëri ay espoir lañu. ay espoir lañu woon. waaw mais ñoom bi ñu nekkee champion la ñi nga xam ne Modou Lo bëri na leen daan leen te Siteu daan leen kan ak kan la. léegi ci Lac de Guiers numéro 2 bëri na ak Modou Lo 2 fois mais wëlbati gaa nga amul Siteu tamit daan bëri na ak Lac de Guiers numéro 2 mais gis nga ni mu jeexee. waaw mais Modou Lo am na victoire ci Lac de Guiers 2 te Siteu amul victoire ci Lac de Guiers 2. mais kon kay jeex na non c'est-à-dire loolu li ngeen wax ni yëpp du preuve xam nga lu ma nañ nangu Siteu def na ay preuve am dugg na cour VIP war a daje ak Modou Lo adversaire la kenn du ko sous-estimer événement la événement boobu jànq la nag te nit ñi lu weesu ñu fàtte ko toujours li ci kanam mooy bes ci ñoom loolu la ñuy dund c'est normal mais le présent quoi dañ naan le passé c'est le passé présent la ñuy dund donc loolu moo fi nekk moo tax wax ci bari coow li bari mais adversaire la rek combat la. am na lu mu war a moytu ci Siteu wala Modou Lo. lu ñuy moytu ci lan par exemple. ci xeex wala ci bëre. Modou Lo lu muy war a moytu ci bëre wala lu mu war a moytu ci xeex. ci Siteu. boo amee lu muy moytu daa fekk ba préparé wul normal mais bu préparé amul lu muy moytu. kon yow li nga ko digal mooy su préparé amul lu mu war a moytu ci Siteu. mais lan lay moytu. ñuy gars yi na xeex bi gauche arrêt gauche bi Siteu yor. arrêt lan ñu ci dóor ñu nelaw bari na bëre bi yooyu. waaw kuy moytu arrêt gauche di moytu bëre boo jëru ngay dem làmb ji boo demee doo bëre yaa ngi daw xeex yaa ngi doo bëre. waaw mais ku koy ko def koy jël kon kay ne delloo avance bi loolu kay bu ci naree am ni ñu delloo avance bi. mais Siteu nag nee na Modou dafa juum de fi mu ko jëlee baaxul de. waxi mbër la man loolu du ma ci tontu. waaw loolu waxi mbër moom du ma ci tontu kooku diggante Siteu la ak Modou Lo moomu tontu boobu. moo ko war a tontu quoi mais man du ma ci mais lu ñu war a ragal ci lu ñu war a moytu. maanaam moytu bu doo dafa demee ba war a moytu ñaar ci sa adversaire da nga war delloo avance bi. nuy waxante dëgg lu muy moytu ay arrêt gauche ak ay doon man yow laa gëmul. làmb affaire de guerrier la. mais yow kon Modou Lo ñeme nga ko taxaw xeexloo ak Siteu. Modou Lo dinaa ko dina bëri ma naan ko bul xeex. mais est-ce que nekkul nekk yenn làmb yu nga xam te ne bii du xeex ut buntu la pour dem bëri ji wala. waaw mas ngaa gis mu bëri te xeexul. kon jeex na bu laajee xeex mu xeex bu laajee bëri mu bëri la muy def xam na ko loolu mi ngi dépendre ci préparation bi xam nga lan moom solo mental bi soo préparé ci xeex préparé ci bëri soo demee jàkkaarloo ol na nga am lecture maanaam bul def dara ci aveuglement bul def dara ci hasard xëy na ci anam yooyu ngay préparé sa mbër surtout un auditeur personnel boo xam ne nii vraiment ñaata at nekk du ko ñuy jàngal bëri mais ci préparation bi looy dëxañ ca nga koy dëxañ ba nga xam ne bu demee day nekk au top mais pas ku toon ponkal mu toll na Modou Lo nga taxaw nekkatul xale bu ndaw boobu ñu taxaw di ko tari loo mel ne ku yor élève primaire non non xaar day weesu mboote. Modou Lo ak Siteu ku dàq bëri. ku ne. Modou Lo ak Siteu ku dàq bëri. ñoom ñaar ñëpp a mën a bëri. ku ci raw. déet rawante aw ci bu bus pa lay leer waaw. mais yow soo gis-gis tey li nga gis Modou wane ko nga ànd ak moom mu wane ko ci xeetu bëre ak li nga gis Siteu wane ko koo jàpp ni li muy bëre moo gën a assuré wala moo gën a. kenn ku ne la nga bëre wane na sa mën a bëre mais ñoom ñaar ku dàq bëre bu bis baa la war a leer. ku dàq bëre ci jour ba la war a leer. waaw. ku dàq xeex ci bis baa la war a leer. waaw. mais sa gis-gis yow. non ay gis amu ci. làmb ji gis nga fi ku dàq bëre adversaire am daan ko. waaw cuune daan na fi ko dàq bëre. waaw dégg nga waaye kër kii bàkk na cuune roy ma jum baamu roy ma saay. waaw jeex na. waaw yaa ngi may cax de Pape. waaw cuune roy ma jum baamu roy ma saay. waaw. yaa ngi làqu de. non damay dafa mel tamit ci communication bi am na loo ci réservé de. non au ma réserve. man lu ñëw rek làmb laa koy jàppe bu dee man wàllu préparation la ma war a def waxuwul man homme de terrain la sama mbër yëpp xam na loolu suma jikko homme de terrain la suma ñëwee damay dem ci terrain bi liggéey bu may wooyee course bi moo ko soxla ma mbëru mbedd man soxla ma mbëru mbedd maanaam dem entraîné ci salle yi génn ci mbedd mi dégagé naan équipe laa ne góoma loolu li ngay woote bu dee dëgg la fekk ma ci terrain booy ñëw ñu rendi la waaw ñu tëkki la ba nga noonu lu tax ba du ñëw boo amee combat kay dina ñëw ñu entraîné ko
fan yee mi ngi doon ñëw waaw. combat bi kon ñëwagul ci équipe pour ngeen xool. fan yee daal semaine ba la ñëw na fi 3 fois 4 fois ñëw entraîné doo ak mbëri. waaw man nag bon man d'habitude musuma woo kenn man du ma soññu kenn ku nekk la nga war a def xam nga ko boo ko defee xayma bu ko defee mais man homme de terrain ku ñëw fekk ma ci terrain boo ñëwee ñu liggéey. même bu fekkee dirigé wu ma entraîneur adjoint yaa ngi fa mbëri yaa ngi fa ñu liggéey su ma amee lu ma war a joxe ma joxe parce que foofu laa toll. man homme de terrain la bu ma ñëwee toog fi ma war a toog di superviser di xool li ma war a liggéey. ak li sama entraîneur adjoint war a liggéey ma jox leen ko ànd liggéey ñoom encadré leen accompagner leen waaw man noonu laay fonctionner quoi. Tidiane Faye dama ko jëloon mu ne Modou Lo Siteu moo ko dàq bëre loolu ànd nga ci wala. waaw xalaatam la am na droit wax loolu xalaatam la Tidiane Faye fu mu nekk du lan saar Siteu du problème waaw am na droit wax loolu. mais dafa nee rek ñu gis Siteu wane ko ci ay xeetu bëre Modou wane ko lu mel la. waaw loolu la gis ku nekk ak sa gis-gis maa ngi koy nuyu de passage booy bu baax la maa ngi koy nuyu de passage booy bu baax la booy bu yaru la maa ngi koy nuyu de passage. noo jàngatee face à face bi keroog diggante Modou ak Siteu. waaw face à face bi jaay nañ combat bi ñaari mbër yi wane nañ seen bopp waaw di nuyu aussi Max Mbergane di nuyu président Cheikh Sarr di nuyu président Cheikh Niang di ko nuyu de passage waaw di ko di ko wax tamit yóbbante nuyoo président Cheikh Sow waaw. am na solo kon ngoonu le 24 novembre. waaw làmb la rek làmb du rëy ba weesu làmb événement du rëy ba weesu événement surtout nag 2024 bii ñaari événement yu ñu jógee yaakaar naa événement mënutu ñoo dépassé quoi. waaye xale bi ngeen bëri dafa bëri engouement de dafa doy waar de. Siteu borom jonwaar borom ñoojoor. ku ne am ngay dëkk di ku muy dajal. le roi des arènes Modou Xarañ Lo borom Taïba Fandène. kon kay jeex na ku ne mën ngaa tagg sa bopp maanaam ku ne am nga sa tagg seen cinéma yi arrêté leen ko ku nekk am nga sa tagg waaw. mais xale bi bu jugee xale bi maanaam ci biir géew ak xale bi rek père. waaw non xam nga ñun yooyu du suñu domaine man duma ko yàlla xam ne su ma demee làmb yooyu duma ko sax xool dama ci gis dara moo tax bu ngeen ma koy laaj cinéma lay doon ci man bu ma yóbboo sama mbër événement nii Ama Baldé li muy yëngal ci combat ak Modou Lo après laa ko soog a seetaat naan ndax te lii am na parce que boobu man am na leneen lu ma ñor. voilà donc moo tax course des fois ngeen di laaj course ci yenn engouement ak yenn kii lay doon cinéma ci ñun parce que bu ñu demee yooyu yëpp duñ ko dégg déjà ñun suñu xel la ñuy toogee suñu xel la ñuy doxee suñu xel la ñuy fonctionner parce que ñun ñooy mujjee ak mbër mi ñooy coaché moo tax coach am xaw a làmbam xaw a métti même bu mbër mi daanee pare bu nit ñi tëbaka daal sax yow doo ko tal loolu quoi. am na solo kontaan naa ci yow. merci beaucoup ñoo ko bokk. di nuyu encore waa Parcelles Assainies di nuyu waa Rock écurie Rock Énergie yëpp mbër yëpp. di nuyu entraîneurs yi Lahat Diop Thionke Sil Bassirou Dieng. di nuyu vraiment encadrement bi yëpp. di nuyu aussi ñi tëgg làmb ji mu jàmbaar production ñoom Mansour ak mon frère Papa Sow ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. di nuyu aussi grand bi père ba maa ngi koy nuyu aussi di ko ziare. du ñu ñëpp daal 100% parcelle aussi ñoom ñëpp waa surtout mbëru 100% parcelle bi aussi maa ngi leen di nuyu di leen gën a encouragé suñu gën a góorgóorlu ci ànd bi rafet yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp ñu am ay ndam. bi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous ci beneen programme di wax jàmm xewal yàlla na ko yàlla tuur ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf. mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp. lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman